شكور الذي بالقلب والنون ما شاء يعمل من بعد ومكنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ñu fas yéene ñëw ci ndigal li nga xam ne sëriñ Muudu Masamba moom sëriñ Fadilu moo ñu ko digal ci ñu firi ko ci wolof. xasida yi nga xam ne moom moo ko taalif ñu xasida gu am solo te mu tënke ko ci xuruufi allahu maana yàlla ku tënke muy yàlla rek lañu àndal. bu ko defee muy xasida goo xam ne am na solo lool, xasida tawxiid te xasida goo xam ne sun boromi kese moom mu ngay mën a dégg ci boo seetantalee xasida gi ba teewul ko. xam naa loolu mooy jubluwaay bi. maa ngi ñëw ci xasida gi. alhamdulillahi lazi mayyazana bayna al ibadi zahidina fi duna latifu yajlubu al xayra lana yadfa wa yub'idu dayra anna la nubali bi jahili qasdina daaka safihun wa muawwaqun ladayna himmatuna aaliyatun xafiya aksana wa daa sababu sa'bi naylin rafiqina markabuna safinatu saadatina wa jawla xawfin wa ra'in zaadana alimun hakimun faaqa zununa wa malakayni fi dawaamin yuraqibuna nahnu du'afa alayhi tawakkalna laa ahadan yutiqu hamla xaalina ila alxaq wa mustaxiq salatna alayhi wa al saxbuhu wa qaadima rusulina. xasida gi sëriñ bi dana ci alhamdulillahi lazi mayyazana bayna al ibadi zahidina fi duna. cant ñi ñeel na yàlla mi nga xam ne moonu ràññale fesal nu ci biir jaam yi nga xam ne dañoo dëddu àdduna mu raj leen nañu boole ñu ca ñooña. latifu yajlubul xayra lana yadfa wa yub'idu dayra anna. yàlla mi borom ñeewante muy xëcc aw yiw jëme ci ñun, moo ñuy jañal moo ñuy soril aw lor ba mu sori ñu. laa nubaali bi jaahili qasdina daaka safihun wa muawwaqun ladayna. faalewunu aji koo xam ni dafa réeri suñ jubluwaay, ndax kooku ku gàtt xel la te ku gàllankoor la ci ñun. himmatuna aaliyatun xafiya aksana wa daa sababu sa'bi naylin rafiqina. nin su diite lu kawe la lool nëbbu na sax ci ku safaanoo ñun gis-gis wala doxin wala xalaat. loolu nag moo waral mu jafe lool ci nit mën a am pas-pasu ak tolluwaayu man di ànd ak ñun di jataayoo ñun ngir fanu ne daa kawe te nëbbu te jafe yeeg lool. markabuna safinatu saadatina wa jawla xawfin wa ra'in zaadana. sunu waruwaay nag mooy gaalu texe, jël nag ngànnaayul ragal yàlla ak yaakaar ko def ko mi sunu yóbbal. alimun hakimun faaqa zununa wa malakayni fi dawaamin yuraqibuna. nee na yàlla mi aji xam ji ki aji xarañ ji kawe na sunu jot, waaye nag ñaari malaaka yii de muy raqib ak atid ci lu sax rek ñoo continuer wéy duñ fuglu yu topp suñu jëf. loola xam gu ma ko xam moo tax mu kawel sama yitte ba nga xam ne fa ma ne ak daf fa ma ne ak dégg ko ba man na faa ne loolu moom du lu yomb lu jafe ne. nahnu du'afa alayhi tawakkalna laa ahadan yutiqu hamla xaalina. nee na ñun dañoo lompañ dañoo néew doole, waaye ci moom yàlla dong lañu wéeru. waaw ndax kenn kat mënta yanu suñu mbir ku du yàlla. ba nu xamee loolu nag lañ jël suñu mbir yëpp wéer ko yàlla. ilal xaq wa mustaxiq salatna alayhi wa al saxbuhu wa qaadima rusulina. nee na kenn at nu suñu mbir ku moom yàlla mi aji dëgg ci ak yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ni mooy sunu julli ci moom moo koy ñooñam ak i saxaabam ak ki nga xam ne mooy xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mooy bayt yu am solo yi nga xam ni
sëriñ bi indi na ko te muy bëy yoo xam ne bu ko seetantal dañ ci dollee ko ak tawhid insha allah. kon mbokk yi lii mooy liñ leen indiloon tey ci seen chaîne YouTube bii di Hizbul Fadli TV nga xam ni jàng ak laayante biir rek a tax a jóg. ñuy ñaanal bu baax sëriñ Modou Massamba Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké radiyallahu taala anhu sunu boroom dolli ko fee yàggal te may ko ak wér. di sant bu baax sëriñ Jibril Sène di jàngalekat ca Al Azhar bu Géejawaay moom mi nga xamante ni moo ñu doon jàngal xasida gi fiirum ñu ko noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm jërë ngeen jëf. Zuri